fàtte dafay xajul fàtte xaju fi li bërki dem boo njaay la at rek lay tollool daaw ci heure bii la woon exactement concernant la loi d'amnistie Pastef était très clair ndax biñ koy voté ci seen groupe parlementaire yi Pastef dafa s'abstenir woon biñ ñëwee en plénière Pastef ne bu fekkee ne crime de sang yi ci la bokk exactement c'est les mêmes expressions yu ñu utilisé crime de sang la ñu wax Aïssata Tall Sall nangu dox wii nangu dox non naan crime de sang am na crime de sang amul Pastef ne comme ministre bi leerul ci li muy wax te bëgg nañu jël yëpp dugal ko ci biir Pastef day voté contre Pastef dafa voté contre Benno Bokk Yaakaar ak PDS ñoo ko voté kon Pastef àndutoon ci loi d'amnistie bi mais Pastef daf ne woon loolu bu fekkee ne dindi nañ ko muy crime de sang yi Pastef ne loi bi d'amnistie bi ànd na ci bu fekkee ne dindi nañ ko ci mais dindi wuñ ko ci woon léegi Pastef yore na pouvoir bi kay da koy dindi ci lim àndutoon lay dindi lan ngeen bëgg ci lim àndutoon muy crime de sang yi ak torture yi impunité boobu noonu Pastef àndutoon te da koy dindi mais c'est quoi le problème maintenant mais dafa leer Pastef ba tey mi ngi ci logique am yéen ñi taxaw di wax ay société civile ak ay droit de l'homme ak yooyu noonu da ngeen di nekk ci seen bopp rek wala ñu jàmm